gannaaw bi loolu ñu dem ci boutique la solution mi nekk en face Walfadjri moom di yëngut ci wàllum plante te chaque jour alaaji di wax ni état bi war naa jóg ci wàll yi ginnaaw bi mu defee assise ci baree bari nag ñu daal di defaat li nga xam ne nag mooy ak defaraat ci li jëm ci wàllum plante ndax bari na gaa ñoo xam ni pëccax nañ ci ñenn ñi kenn xamul yan xeetu sunguf la ñuy dëbb di ko dox nit ñi am na yu ci topp solution nag daal di tàllal loxo ñi nga xam ni ay nit la ñuy maîtriser gàncax ak bant ak reen ak yu ni mel defar ci ay garab yu wóor ñu jëppalante ak ñoom ci loolu yi nga xam ne am nañ ko moo tax lépp lu ñu fi lim rek tabarkàlla dañ koo saytu ba mu wóor am nañu ndoxum siti ñoom man si tawat yi réew mi di réewum Sénégal ak bitim réew ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom loolu nga waxee day lu am solo ndax man benn waaye am na boo xam ne du ko jënd si ñun woo ma ni ma gis naa si ay façon reen yi ban garab ak ban garab la man ko xamuma ci dara maa ngi wa si bokk yem waaw kilifa gi koy defar daa defar na ko nee na boo ko jëfandikoo nii da nga tàggoog moom mu jëfandikoo ko noonu yàlla dogal mu tàggoog moom kon nag alhamdulilahi rabbi alamina hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla am na fi ndoxum siti wax naa ko wax nga ko waaw hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla asma bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom ballonnement it am na fii si bitigu solution tànkee xar wala boog ay góom mag wala xale buy saw si loo yëg taal sab lampe dem saw ñëw tëdd raay mu sedd guy am na fii si bitigu solution li nga xam ne mooy solution plus am na fii si bitigu solution karaw guy dagg di ruus loolu moom dakk na ak bitigu solution néew kàttan bàcc mu leer naa ñu am na fi wax naa raay waaw wax nga lépp yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko ñu ngi en face Walfadjri voilà mu ngi noonu yéen ñi nga xam ne yéen a ko ba soxla ñu ngi en face Walfadjri lépp loo xam ne jëm na ci rek suñu numéro téléphone yaa ngi noonu gërëm sa waa ji woo na ma ci weekend bi am kii ba yàgg woo ma nag naan ma boutique bi la naan xam naa leen ay sàcc ngeen yéen jóobee ni Ibrahima Ndiaye day fay day fay naan ma moomoo ko nag day fayu xam na ni day fayu waaye mënoo maar la jaay day fayu waaye Ndiaye li leen man bàyyi naa leen rek Assane Mesere li mu leen waxoon waaw bu njëkk Ndiaye ni moom ay Ndiaye naa ko bu yàgg nga ni ba ma xëyee laa ko lijjanti génn nga ci peleñaa la waaw nii peleñaa kese la keroog xaw nañoo xuloo waaw waaye daal su ma paree daggaat ko estatiwaat ko te dinaa ko waxaat suñ fàllu gumbale wala topp ñu dugalaat ko ci chaîne bi Assane Mesere jërëjëf li nga wax am na solo say wax jar naay fàttali peleñaa la de Ibrahima Ndiaye ñu ngi koy gërëm baax a baax ñoom ñooy suñu ay collaborateurs yi nga xam ne ñu ngi foofu bitim réew numéro mi ngi foofu ci suuf lépp lu ñu lim fii rek moom Ibrahima Ndiaye ba ci Mariane moom it dégg naa leen ci weekend bi mooy Papa Gaye ak Nabou waaw ak Mariana ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax 78 la 426 66 77 wala 75 630 50